taxaw takku tembe taxaw seetlu. Assalamualaikum mbokk internet du Senegal TV amati nañu bëgg nag teew fi ci seen plateau comme ni ñu koy defee saa su ne taxaw seetlu waaye nag taxaw seetlu bi tey dafa spécial mooy jeunesse bi mi ngi souffrir. xamante ni dañ ko war a mën a gagner suñu vie. loolu tamit ñàkk jàng bi tamit dañuy souffrir la mais tamit alhamdulilah sant yàlla. parce que ñu ngi xëy di uti. déjà maa ngi nii Senegal TV dama fiy def formation damay def leneen ak leneen. ñi jàng am ay bac dàkkuñu maa liggéey. dàkkuñu maa def li nga xamante ne ni moom la kiy jàng di def. kon yaakaar naa ni souffrir yi ñuy souffrir daal bëri na. te en plus man yaakaar naa ni warul nekk ci li nga xamante ne moo di jàng beeg yooyu wala ñàkk jàng. mooy jàng beeg wala ñàkk jàng. exemple ci man du ma ne jàng naa. maman jàngul du ma ànd ak moom mais ñi dangay wàcce sa bopp mën a ànd ak nit ñi. yaa ngi comprendre man gis naa cas yi critique yu xam ne bu seen xarit jàngul du ñu ànd ak ñoom. famille bi boo jàngul yow tekki woo dara. dañ lay gën a la ak nit ku jàng te loolu c'est pas normal. waaye nag dañuy bu ñu kenn fàtte ni wërsëg yemul te wërsëg nekkul ci ki jàng nekkul ci ku jàngul yàlla xam ci ku mu ko def la tigresse d'après sa naataango yi li ñu wax loo ci xalaat. ak jël vieux bi yëpp def ko ci jàngi. maanaam daal mbir mi lan la. jom la rek. mbir mi jom kese. man je vois que dafa am benn bassesse. comme kay ay kii di surface. moo ñuy wax sax moo ñuy defar je sais pas xaw ma ban thème laa ko mën a wax. loo wax dañ ko def dañ ko am waaye tamit loo xalaat ni mën nga ko liggéey ñun mën nañ ko liggéey. benn affaire rek moo ñu différencier mooy côté chiffre. te côté chiffre am na fu muy toll yow nii am na foo may soxlaat dama lay soxla. kon maman aussi am na foo xam ne soxlante leen. kon àdduna benn mënul dem je pense bàyyi moromam. kon est-ce que nit ñi waruñu war a mën a seetaat seen bopp. li nga juddoo fi nga yoroo foo munti dem dëkkoo dëkk dinañ la ko laaj. te day nekk sa dossier. loolu dafa doy waar loolu war nañ ciy seetaat. maman mais yow da ngaa dem ba dëkk jàmbur jël ko langue jàmbur indi ko Sénégal. waaw muy air bi. mënul wax sans air. parce que loolu. noonu la mel de nature. voilà loolu la ma yàlla bindee. parce que da ngay naan su ma ko waxee rek tubaab laa air. non. mais nañu xam te dëgg il faut ñu consommer suñu local. mais xam na dafa nee nañ jur doom tekkiwul dara loolu mooy yara dal. te yaakaar naa ni parent bi la fayal ça fait des années. pour ne la jàngal. tey nga xëy bàyyi ko fa boo xalaatoon bu baax. voilà doo sax nekk di jël jàng bi parce que tôt ou tard yow boo amee ay diplôme nu mu mënti toll. boo demee yenn société boo amul branron foot kii canapé. comment dire ça promotion canapé boo ko amulee doo mën a dugg ci biir société. da ngay obligé sànni fa kayit yi la nga doon bañ nga koy def. loolu am na mais dama lay tontu foofu noonu ci lu ndaw mooy li nga wax ni air bi dama dem dëkk jàmm du lépp lu ma ku nekk ni la yàlla bindee ku nekk ni la yàlla bindee man su ma préféré woon du ma waxee nii xam nga rek yàlla moo sàkk ay jaamam te yemalewul te kontu ma ci kon ni la ma yàlla bindee dama ciy wax dama ciy fier waaw loolu laa am. mais yow yaa nañu waxante dëgg mais voilà ci bi des dañoo waxante dëgg tey jii kii yaa ko fekk muy wax air boo ne ko kii yaa li ngay wax dafa tubaabee ndax air yooyu da leen ah bon merci. waaw gën a yomb damay appelé maman li wax gis naa gars yi yéen a ngi waajal benn émission bi ñuy wax français mooy. voilà c'est juste pour que. te bientôt nag dina ñëw Sénégal ci def bam. Sénégal ci non buum lay def. léegi non je pense que c'est bien aussi man lancé que pour xamal ni gars yi yéen ñi nga xam ni yéen a ngi seetaan Sénégal TV bientôt di ngeen am seen émission français xaw ma nu ñu koy waxee. français ndax noonu lañ ko préparé. donc juste uniquement parce que. pour dindi complexe. bi nga xam ni moom moo nekk ci dëkk bi ndax ñu bëri ndeysaan bëgg nañ nekk. mais dañ dem ba français bi dafa ñëw dominer. olof bi dafay neex nga koy wax. nit ñi dina consommer. grand yi boobu gars yi bëgg wax français. te gars yi nee nañ duñ leen déglu. ndax il faut ñu dégg français mais ki bëgg exprimer wu en wolof kooku ni muy def bu déggul français kooku est-ce que kon gars yi dañ ko beddi génn ko dëkk bi ni yow non déggoo français yow waroo bokk ci langue bi te bëri na fi. bon en fait ñun Sénégal Sénégal dañu am tendance bi nit sax kii su waxee wolof kii du moins français. des fois ñu commencé ko rek. par rapport aux autres pays que soo demee ay Côte d'Ivoire Bénin ay. dans les pays de la sous-région. ñooñu man dëkk naa ay ñàkk. ay béninois. ay congolais ay maliens. mais c'est français di kii. da ngay rey ba. da ngay rey ba sax. non je
te jure en fait gis nga ñooñu suñuy laaj da nga naan ñii fi ñii fu ñu jàngee bon man le problème se situe au niveau de la compréhension des Sénégal nañu bàyyi ñu exprimer wu même suñu defee faute ñu bàyyi xale nii lay commencé xoolu tëb màgg day màgg di raab di dox di daal danga koy kii ba tete ko waaw daan koy tete ba au moins mën na wax benn mot grand bu yaa ngi wax am solo laa tigi des yow mi nga xam ne ndeysaan yaa ngi def émission ku fi yëngal laa tigi des de gis naa sax ñu ne yow dañ lay génne ci émission bi nga xam ne ndeysaan ndax parce que yow da ngay wax français mais ba tey sa français des na comme man sa wax français ni mu desee comme suñu directeur aussi ni français mu desee comme keneen man je pense que affaire bi du wax français dara olof bi ñu naan ko dañuy wax parfois di def ay erreur mais est ce que kon war nañoo honte pour wax olof fu ñu dem déedéet loolu man ne Moussa parce que nit ki moom looy bañ day fekk nga gën cee yées da nga gis kii fii kuy def ay anniversaire dem di ay resto def nii déedéet man su may def anniversaire sabar bu saf sàpp laa koy xam loolu fi di axi bu saf sàpp li yooyu laa xam moom nga nam mi ngi noonu mu te man loolu laa nam parce que bala mañ sa pire la da ngay gis tamit koo vendredi da ngay gis nit ñi dañuy rusa sol yore olof wala buñ sa olof yow da ngay jommi buñ solee yore olof bu ñuy noddu 2 heures di simi yére yi parce que dañ koy rus yore olof sax dañ koy rusee dugg si bureau yi loolu ñàkk xam sa bopp la loolu ñàkk xam sa bopp mën ta weesu loolu ñun daal dañ delluwaat suñuy maam yi diñ daan di def suñuy taybaas ak yooyu noonu buñ ko mënta def chaque jour bu ëllëgee buñ defee nii bu subaa ñu def lii mais jàpp ay tubayeeg bëdeeg yooyu noonu ba fàtte suñu culture loolu ñaaw la suñu culture su ma la waxee daal ngay gis kër yoo xam ne sax mënuñoo duñ lekk cere càppateen rek fi dee rek dañ ne boo déggee ñii ni ñuy waxee je pense que nga xam ne ku ci nekk am na loo xam ne bëgg na ko dund kon ki bëgg a dund dara bàyyi ko mu dund ko bul ne ko yow li ngay dund baaxul yow li nga bëgg a dund ko yow tubaab nga xam dundal tubaab kii olof la am bàyyi ko mu dund tubaab kii séeréer bàyyi ko mu dund séeréer mais ñun ñëpp benn lañu ndax benn lañu te ñun ñëpp ñu ngi biir Sénégal te mënuñoo fexe ba duñu doon benn parce que ñoo bokk réew mi kon bu ñu bokkee réew mi yow nga dégg ko te moom dégg ko nga la waay boo ko mënee dimbali mu dégg ko xayru waaye boo ko mënul dimbali bu ko reetaan bu ko ñàkkal fayda man de am naa benn histoire boo xam ne mën naa leen ko nettali amoon na benn waay boo xam ne ndeysaan moo daan jaay sandwich ci benn buntu entreprise waa ji de mosul jàng mosul jaar ci banc waaye nakate moom li mu doon jàng mooy nit ku civilisé nan lay mel waaye bis ba ñu xëy suba entreprise ba am problème mu jënd entreprise ba te mosul jàng mosul jaar ci ay banc ñaka daan romb di ko faale wuñ ko ñaka daan romb di ko ciibadu mujj gi moom ba tey banc bi change bi ñu ko jëndee dafa continuer waat affaire ba waaye léegi nga gis ku romb boo ñëwee ci moom fa ngay émarger moom mu ne émargement bi rek moo ko ci neex nañ ko gérer entreprise bi kon àdduna amul solo ñi jàng ñu nangul nañ leen ñu jàng nañu waaye ñi jàng aussi nag ñu nangul ñu jàng nañ tey ñi fi jàng ñoo fi ne mënuñoo avancer mënuñoo dem tey ñi jàngoon métier ñëpp la majeure partie réussir nañu kon je pense que maman émission bi ñëpp dama koy waaj a kon sa dernier mot pour solution bi pour nit ñi bàyyi xeebaate nit ñi bàyyi ñi jàngul ñi leen def dañ ko war a bàyyi waaw maanaam dañoo tëj daal dañ leen tëj te waruñu ñoo tëj proposé tubaab bi trop te man kenn du ma tëj voilà man lu ma sentir wax loolu laay wax te muy dëgg muy français bi anglais sax boo ma ko làkkee ni ma ko sentiree tontu noonu laa la koy tontu nga dégg ko nga ñàkk ko dégg nga wax ma dinaa ne la carrément li nga ma wax ci anglais loolu laa la tontu ci anglais boo ko mënee dégg parce que man complexe ma loolu laa nàmp dëgg la yam naa CM2 xaw ma CM1 mais taxul ma jël affaire bi yenu ko naan wuy lu tax duggaatuma école et tout ñun daal nañu fecc suñu bopp il est temps nag ñu fecc suñu bopp parce que yaakaar naa ni nit ku bàyyi papa ak yaay ak ay ñi nga xamante ne bu doonul frère doon na sœur nga war a nekk ci kër gi di def lu nekk danga war a jàppale sa bopp tamit avant tout jeunes yi nga xamante ne nii dañuy taxawal ñu jàng parce que man mës na maa daal ma taxaw Adolphe Diagne jànguma ma ñëw rek wax benn France ñëpp reetaanal loolu te ñoom ñëpp a jóge ci école bi ba ma fa
mais gëm-gëm la rek affaire gëm-gëm la rek am naa mbégteeg bànneex bu baax a baax ci sa émission bi amatina sens comme ni nga koy defee comme d'habitude waaye nag duma dem te duma tàggu ñetti ñi sama nakkal lañu saa su nekk nag dañ lay bëggee bu baax a baax Marie Mbodj madame Seck ak Bass nee naa leen yéen fii laa leen def jaajëf Kia solution waaw li ma ci sàmm lu ndaw la rek c'est juste loolu jot nañu xoolaat suñuy bopp jot nañu yeddaat suñuy bopp nag léegi xale amatul bu ne ne xale yi na mag mag yi te yenn yi dafa ñaaw trop ni koy wax surtout si sénégalais ngay de doomu wala foo war a sentir ni fi nga juddoo fi nga màggoo lu bëri wax nga ko war a mën a bàyyi dafa jot nag ñu yeddaat suñuy bopp may sànn ci lu ndaw di la remercier yow di ma invité mi ci sa plateau di remercier li ma bokkal plateau maman bu ñaawal bi sànq bi ma doon wax yéen a ko déggandoo di remercier mbokk internet Sénégal TV comme d'habitude rek remercier sama invité damay sawar loolu ñëw ndax day am débat yoo importance yu ñu war a génne ku nekk war a inspiré wu daal génne lu nekk sa xol nga nekk si jàmm ma lay béggee bu baax a baax jaajëf Kia de moom daanaan la moom daanaan tubaab la dañ ko koy nangul comme li ma wax rek ñun ñi suñu biir ku ci ne dafa nangul sa morom kon yow mi ñu seetaan nangul ñu xam ne ñun fi ñu toog ñëpp am na lu tax ñu toog fi tooguñu fee ngir nee na mais ëllëg daañ la soxla wala yow dégg ñu soxla pour boo ñu critiquer bés bu ñu dajee ak yow nga bañ a sëgg wala nga bañ a rus yaay booy sa solution solution bi moom bëriwul lenn rek la mooy ku nekk na gëm sa bopp avant tout lépp rek gëm sa bopp la kii jàng ngeen bàyyi ko mu nekk ci jàngam mais xam nga moo ñaaw jànguma defuma dara ba pare toog déedéet jógal nga takk say dàll nga uti ji yàgg xëcc bu nekk day dikk bu yàgg bu dakkul day dikk nañ leen góorgóorlu ñoo xamaat ñu ñooy kan fonk suñu culture waaw ne du la remercier bu baax a baax ci ñu invitation bi di remercier ñi ma bokkal plateau yëpp di nuyu internet Sénégal TV di leen wax jërë ngeen jëf grand yi dégg nga ni sa xale yi wax nga nekk suñu grand ci plateau bi nga joxe fi ay idée aussi yu nice xam naa dama lay invité waat ci yeneen di plateau bi yow dama la bàyyi dama lay téye mais grand yi sa solution en fait man sama solution mooy def mooy en fait kii yi wax kii dugg man li may conseil mooy nañu jël langue la langue wolof ñu valoriser comme mooy suñu culture ñu dugal ko en fait si on mettait la langue wolof dans les écoles pour ñu jàng mathématique ñu jàng science gis nga le Sénégal ferait partie des pays yëpp maanaam si centre bi c'est la gën a bari parce que Chine soo demee doo fi gis mu anglais français Chine chinois lañ jàngee seen nag moo tax ils sont deuxième puissance mondiale comme transport xaw ma kii troisième puissance mondiale donc man la solution may jox mooy nañu bàyyi xeebaate baaxul man des fois en fait man loolu c'est un constat je vois dans les rues kay sol seen costume cravate romb la di xeeb ay nit que yow ñoo la gën junni yoon yàlla lu mu wax si kuy gënaat ku fonk sama si Coran ku gën a fonk sama Coran moo ma gën mais pas ay solu costume cravate non yooyu moom du affaire bi c'est pas la solution du affaire bi loolu la wax c'est pas la solution Ibou dama koy jaajëfal bu baax man mi nga xam ne nag man maa toog diriger plateau bi nekk Moussa ñi ngeen gis ñi ñëpp ñu samay chroniqueur lañ en même temps samay sœur lañ en même temps ñu bokk liggéey bi mbokk yi ñun ñi nekk fii mënaguñu dañuy jàng waaye yow miy toog te defa ko yaa ñuy ŋàññi amul problème dañ koy nangu li tax ñu nangu ko mooy ñun dañuy def pratique pratique bi mooy lan mooy dañuy nangu ñu dégg ñuy caméra ñuy wax ay bêtises ëllëg daañu dem ñu tiim ñu ak ay caméra du ñu wax ay bêtises waaye nag ku dul jàng doo mës a mën te ñun dañoo nekk ci jàng maman bu waxee ngeen ni ah dafa soof Kia bu waxee ngeen ni d'accord ñun on accepte ndagam ki nga xam ne mooy gën ci mbindeef sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan critiquer ñun duñ ko bañ mbokk yi ñun on est là chaque jour que jafee sur Sénégal TV pour vous apporter des solutions néew ñu ñoo gën a xam ñëpp néew ñu ñoo gën a mën ñëpp waaye daañu jéem kon yow mi ñu seetaan xaaraat ñu suba dañuy ñëwaat yow mi ñu bëgg toogal xaar ñu dañuy ñëwaat waaye yow mi nga xam ne bëggoo ñoo gis
ngelawaay dañ lay ñaan dañuy xool boo bëggul nag déposé nga désabonné amul problème waaye boo bëggaatee tamit ñëwaatal ñun on est avec tout le monde kon ñi ngi seen ñoo nekkoon seen biir émission taxaw seetlu kon ñu ngi leen di jaajëfal ba suba incha allah ndax chaque jour ñii lay demee waaye bu leen fàtte benn yoon am na lu ma leen wax mooy lan déglu leen li jabar dañ koy mat wala dañ koy mën suba day ñëwaat ñu àggale ko nga àggale ko ndax loolu débat la bu dul jeex man ak ñii la dara du yomb jaa ngeen jëf. taxaw takku tembe taxaw seetlu